mbokki Touba Fall mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoor yi ñu bokkal tund wi ñoo ngi leen di nuyu gën caa rafetlu nuyoo te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. dañoo ñëw ci turu suñ imaam gannaaw bu ko kilifaam yebalee mu dem Poroxaan teewale sëñ Bas ca gàmmam googa ndax da ci daan jonjoo maanaam yëngatu yu metti da daan dox li ko war fii ba noppi bu ñëwee guddi soo ko dox la ko war jëm Poroxaan fekkee la gi sëñ Bas jëmmit day dem ba mu yàgg ma am lu mu attanoon te am lu mu ci attanatut loolu moo tax xam naa mu soppi ren jéem a teel a dem Poroxaan ca takkusaan la dem sëñ Ablaye nee na mu ngi jotti lu na yowam fa mu tegoon dëkk bi fa la ko teg ba tey li ma wax rek jëmm day dem ba mu yàgg lam attanoon am lu ca manqué moo waral àndut ak ñun def nam daan def ndax waxtu mu daan ñëw moo ñuy jiite ñu jaar kër Amat Sall gi jaar fi nuyoo maanaam defe sunu dal suñ paree nag wër kilifa yëpp jokkalanteeg ñoom ay salaam defanteeg ñoom ay masla loolu boo gisee ren mënu ko moom it ak magam fi ne dafa xaw a kawe nee na mu ngi koy jéggal bu baax ñun nag xam naa duñ mën a wax li nga xam ne ñi ñu wuutu moom lañ fi daan wax ndax wax dëgg yàlla la leen yàlla soluñu ko xanaa ñu jéem ci suñ kem kattan gun naa ànd ak Modou Cissé sax pour ma jox ko liggéey bi maanaam waxtaanal ma ci yéen maanaam lu rafet waaye moom it mu won ma ne ma jëmmam tey dafa xaw a sutaate ma ne ko kon de baaxuma di wax ci mbooloo waaye comme dañ maa yebal te kilifaa ma yebal faawu ma dem jottali sama nuyoo jottali sama cant ci ñoom ñun dey Touba Fall kër ma ba dañ leen amal cant gu mat sëkk ndax wax dëgg yàlla gis nañ ni ngeen di doxaleeg ñun te dama ameel ngeen ñu loo xam ne ñun mënaluñ ko woon suñu bopp damay wax ne ku la defal ci sa bopp loo mënut la nga xam ne moom nga ko war a fayee xolam sedd mooy jërëjëf kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax seen bis bi ñun def ñuy sigil képp koo xam ne ab taalibe nga ne ci tund wii jaxasoog Touba Fall boo ko yëgee boo ko yëgut amel nañ la cant ndax wax dëgg yàlla li ngeen melal dëkk bii bépp taalibe bu ne bépp julli sax laa wax daf ci am ak cant rawat ndax li gune yi wax ci njàng rek su ngeen taxawalee bërëbu jàngukaay bu mel nii suñ doom yi di bàyyeekoo kër ma ba waroon a dem ba Kaolack wala ñu waroon a dem ba Touba tan nga am foo ko teg wala doo am foo ko teg muy avi jafe-jafe ci yow ngeen am mat gu toll ni takkatoo liggéey bu mel ni muy école bii suñ gune yi ku jàngee ci tund wi mën a ñëw mottali am njàngam fii ba gën a kawee soo ko dem Kaolack wala mu dem Touba loolu wax dëgg yàlla liggéey bu rëy la dañ leen ci sant dañ leen ci gërëm te di leen ci ñaanal yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf li nga wax ni la karma ba tegee Touba Fall ñun tim foofa lañ teg karma ba ndaxte Maba Hawa Njaay moo njëkk sëñ Omar ci sëñ Touba ba mu demee dane ko Maba Hawa na nga ko nemmeeku xamanteeg moom kon ñu ngi sant bu baax di gërëm kuy wax ci kàddu